mi nga xam ne li ma la waxoon na la dafa am support buy téye li ngay def lépp te moo di ak cofeel te lu mu tagg yonent bi wala lu mu julli ci moom wala lu mu ko liggéeyal lay cosaanu loola lépp mooy sopp ndax daxaani ila matxi nabi. bu fekkee abonné goo maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi. daxaani li iqdaami nabi xubbu daatihi bu ma ko dee tagg bëgg ko moo tax ma di ko tagg bu ma dee julli ci moom it wala may di ko liggéeyal. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. sopp yonent bi salaahu salaam moo tax ma di ko def yonent boobu nga xam ne ci worma ji ko sëñ bi jox ci tagg bi mu ko bëggee tagg dafa wone ne ku jafee tagg la xam nga da nga dégg ñu ne diw dafa ndar kepp yonent bi minal bidaaya ila nihaaya worma ji sëñ Tuubaa jox yonent bi moo tax mu ne lakin wana dëhr an am daa i shuara waykat yi lottu na ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan lañ ci lotte wan yel asabian an massin li jar mi sama sëñ Tuubaa ne na taxaw fi suuf di laal sa baaraam ci asamaan ni mu jafee noonu la tagg yonent bi jafe mu ne lu tax mu ne kat moom nag wax dëgg yàlla boo jógee ba bëgg koo taggit ku la gën a kawee kat du tagg na ko te mooy yàlla kon mënee su ta jot yonent bi ci tagg moo tax ba muy wax ca ra'iya dafay leeral lu mel noonu wax ne kaabun wa xazaanu wal buusayu xad barao wa kulluhum sha'ruhu nuurun wa salaam te Kaab ibnu Zuhayr borom baanat ku mënoon a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xasan ibnu Saabit sax ñu naan ruuxul quds yu ayiduhu dafa pànkoon ba noppi am fasaxa lu yéefar yi sànni yonent bi rek mu jël lu gën a diis loolu sànniwaat leen nga xam ne mooy tontul yonent bi mujj jëmmi jibriilu moo koy tëbb force muy gën a jàmmar la xasaan moomu ku mënoon a tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Muhammadul Busayri mi nga xam ne moom du saxaabi yi ndax 1211 la feeñ waaye ay taggam taggi leer la taggi ngëneel la waaye la sëñ Tuubaa wax rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam de fa laysa yudraku bil akwaabi tayyaaru bu ñu la joxoon kopp dana demal ngacc géej defe naa man nga faa yàgg waaye ngir nga jeexal ko dana jafe noonu la mel ci borom kopp bi li muy tàng ci géej gi noonu mu mel ne la mel ci boo bëggee indi yonent bi ci di ko tagg sëñ Tuubaa na man nag tëgguma ko ngir jéem a làmboo wala daj lim làmboo lépp waaye dama koy tagg nag ngir di ko tudd ak di nettali jaar-jaaram def ci yitte ji toll ni nag li muy xat-xat ndax ak xatam mooy ba mu feeñee jamono moom sëriñ bi ba biñ koy noppee gis ci zahir amul ci benn temps bu mësal libre ci boppam jamonoom jépp daf ko jox sunu borom jamonoom jépp daf ko jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci diggante al ibadatu wal xidma ba mu dooree ci fanweeri atam yu jëkk daf daan yare di jàngale di yare di jàngale di taalif ay téere ñu di ko jàngale ci biir daaray Sëriñ Mor Anta Sali ba mu jéggee étape boobu it dafa daal di taxawaat ci def ay am daax muy xaside yi ñuy jàng
te xam ngeen ne li tàmbalee mën nga ne li tàmbalee Mbakke Kajoor, Mbakke Bawol, Daaru Salaam ba Tuuba mag ñi sikar lañ daan def, sikar lañ daan def. booba taalifagun xaside yii ba mañ di ko jàng, waaye ay saalikuun lañ, te sëñ bi moo wax ne xayru taami li muridi saaliki dawaamu dikr zil jalali malik. moo tax kuréel lañ daan def sikar, bu jëmee ci jàkk ji ñuy gunge ko ànd ak moom julli, bu dëppeenu àndaat ak moom gunge ko, bu ñëwee ci mbaarum ngeeram moomu tàbbi ci benn mu jox leen digalul man ngeen a dem yawiku baa mu bàyyi leen ñuy wéyal ba waxtu ko sopp. waaye daanaka xasida am ndaax yi man nga ne Tuubaa la ko tàmbalee daanaka, waaye li ëppoon ci lim daan taalif jëkk muy ñëw Tuubaa wala atum jay sës wala ay sës sax di 1311 lu jiitu loolu lay li muy taalif lay jëm ci fiqh wala tasawuf wala tawxiid. loolu moo ëppoon ci lim doon taalif. waaye bi mu nekkee Tuubaa nag te booba daf daan jëfandikoo sax yeneen awraat, tegtaloo ci yeneen masaayix yi aima yi nga xam ne ñoo ŋànk madahib yi, imaamu Maliki, Shafii, Hanafi ak Ahmad, mu tegtaloo ci ñoom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, Cheikh Ahmad Tijaan al Sharif, al Shadali. waaye bi mu ñëwee Tuubaa nag ba wax ne awwalu mabtada bihi al-xadiim taalluqun liman lahu taqdiim wa azhara al-xidmata aama jayshin wa qalbu admaraha fi asasin. li ma jëkk a def mooy taalluq aju ci borom bi, jox ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feeñal nag xidma muy liggéey bi, te fekk nëbboon naa ko ci sama xol ci asas, te mooy 1301 di 1882. daal di wax na nag munsalixan fii jayshin min gayri rabbil wara xadimi usnil xayri. ci jaysas laa rékki ko ci lu dul yàlla, munsalixan fii jayshin min gayri rabbil wara. léegi nag kon ibaada baa ngay gën a wéy, waaye nag muy liggéeyal nag usnil xayri te moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. daal di jël nag ay taggam ak i julleem jëmee ko ca moom. bu dee ci tagg lahum tidaaxi baada najaaxi inda sabaaxi wa fi lmasaai salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maatisaai. moom moo yeyoo samay tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci samay suba ak samay ngoon. juróom benn weer yii bu teroo di muharram aw tam xarit, xaside yi ma ci tagg juróom benn weer yooyu yépp tagg yonent bi lay doon. yeneen juróom benn weer yi ca topp yépp xaside yooyu yépp julli lay doon ci yonent bi alayhi salaatu salaam. waaye maatisha mooy boole kook nag di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax it da nga bàyyi xel ci ne ba muy leeral ca Xattaaba wax na ne amul jenn yitte wala genn bëgg lu mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, roy goo xam ne ci xolam lay nekk ak ci jëmmam.